sëñ Modou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la gërëm ci accueil bi. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñuy sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad ñi ngi sant mboolem wàllu yàlla yi di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo site bi nga xam ne moom moo di Grand Théâtre TV. tey ñu teew fii pour waxtaanee li nga xam ne mooy lépp loo xam ne lu saxal askan wi la ak lépp li nga xam ne rek jaamu yàlla yi ñu ngi koy yittewoo comme ni ñu ko daan faral di waxee lañ ko waxee maanaam képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi fekk nga nekkoon ci jafe-jafe yàlla mi nga xam ne moom moo di yaddulaahu fawqa aydihim ñu ngi koy ñaan ci kàttanam yàlla moomu ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam ba képp koo xam ne seetaan émission bi fekkoon sa jàngoro fekkoon nga nekk ci jafe-jafe rek yàlla teg la loxoom booba ba sa jàngoro bépp mën a saafaro ñu ngi wax ne képp koo xam ne nar naa seetaan émission bii te bu ko seetaanee aajoom du faju yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan di borom doole ñu ngi koy ñaan mu ub ay bëtam ba bu mu ñu seetaan waaye képp koo xam ne bu seetaanee émission bi te bu jëflanteeg ñun rek mu gis ci tawfeex ñu ngi ñaan yàlla mu ub ay bëtam ba mu gis ñu ndax yàlla moom moo ne yaddulaahu fawqa aydihim te yàlla moo it moom mooy borom kàttan te moom mooy saafara lépp loo xam ne faju na maanaam jamono ju nekk dama koy faral di wax jaamu yàlla yi damay wax ne faj ak wéral du benn jaamu yàlla bi dana faral di faj waaye wéral ci loxo yàlla la nekk waaye nag yàlla dina jël jaamu yàlla bi mu liggéey ci tur yàlla wala mu liggéey ci li nga xam ni moom moo di benn tur boo xam ne liggéey na ci jaamu yàlla ba yàlla may ko ijaaba may ko kasfu waaye may ko li nga xam ni moom moo di mooy baatu kun ba nga xam ne lépp lu mu dugal loxoom rek yàlla sottal ko ci mbaaxam ak kàttanam bisimilah bu ko defee lépp loo xam ne jaamu yàlla yi soxla nañ ko rek wala yittewoo nañ ko suñu ci laajee danañ ci leeral wax ci la nga xam ne moom moo ci tawfeex ci kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. sëñ Modou lan mooy sa relation lan mooy sa rapport ak li nga xam ne moo di jaasi parce que gis nañ ne dañ lay woowee borom jaasi ji am donte am na lu ñu ci xam waaye am nga benn site internet nga tuddee ko jaasi ji lu tax pourquoi c'est quoi la relation. waaw jamono ju nekk nag dañ ci faral di leeral maanaam borom jaasi ji di ñun ñoo ko tuddee suñu bopp ndax jaam bu yàlla bu nekk rek dafay liggéey def la mu war a def la ci def moom yàlla mooy jël ndam ko neexee mu doxalee ko noonu waaye am na suñ benn waay boo xam ne ñu ngi koy wax Pape Diop ci wàllu jaasi nag dafa am dañ ciy liggéey loo xam ne képp koo xam ne maanaam yoral na nit ki xaalis lànk na du ko fay li ñuy liggéey ci jaasi lañ koy liggéey maanaam suñ ko liggéey ci jaasi ji lañ koy bind teg ko ci alluwee xànjar de sikkar la ñu sikkar lu mel ni subhaana si asra bi abdi wala yeneen xeet yu demee noonu yoo xam ne subhaanamal aljamaa kullu mutakabbirin jabaaran dañ koy liggéey moom it di ko def ci wàllu jaasi ba nga xam ne képp koo xam ne yoral na nit ki bor lànk na doo ko fay ci kat yàlla nga xam bu ñu seetsee bu ñu liggéey loolu dana ko jox xaalisam mu neex ko ak mu naqari ko loolu moo waral nag liggéey boobu ñu di ko liggéey ba jaamu yàlla xam ko ak njariñ liñ ci gis moo waral ñu tuddee ñu borom jaasi ji yàlla def ci barke ba loolu siiw ba tey mu jur lu bëree bëri incha allah Babacar li ñu mën a wax daal ci gàttal borom jaasi ji ñun ñoo ko tuddee suñu bopp waaye liggéey bi ñu liggéey ci wàllu bor nga xam ne nit ñi léegi lu ci ëpp maanaam may la 1 milliard moo leen gënal ñu yore la 100 francs fay la ko li ñuy liggéey nag ci jaasi lañ koy liggéey loolu moo waral borom jaasi ji moo waral tur bi ba tur bi jaamu yàlla yëpp xam ko loolu moo indi borom jaasi ji incha allah. sëñ Modou ki nga xam ne nag xëy na dafa amee bor mais amul kattan amul man-man gu mu fayee maanaam ay buntu wërsëgam dafa tëju kooku ndax ubbeekukaay am na fi. waaw xam nga jaam yàlla boo xam ne dañ ko liggéey ci wàllu bor li leen njëkk wax mooy ndax ki la yoreel am na ko wala amu ko bu fekkee ne nga man kat wóoruma ndax am na ko wala déet la ñuy def mooy laaj turam ak santam xool ko bu leeree ne am na dafa bañ a fay ñu dal ci koom attaqué ko waaye bu ñu leeree ne xam nga nit ki boo ne ko da nga ma fay 100 francs te yorul fukki dërëm la nga koy defal da koy rey rek te wax dëgg yàlla du la fay loolu moo waral yooyu lu am solo la waaye jaam yàlla bi nga xam ne dafa leb dem ba nga xam ne am na tële ak buñ te mun ta fay na ñëw seet suñu parce que am na loo xam ne gis nga yàlla borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne ci alxuraan la nekk rek am na aaya bu ca mën di nekk rek am na sunguf bu mu tolloo wala am na garab bu mu tolloo bu ko defee jaam yàlla bi bu mu bàyyi ndiku na jéem a gëstu na jéem a xool wala na jéem a seet ki nga xam ne yaakaar naa ne bu fa demee aajam faja mu seetu ko bu ko defee incha allah ñun képp koo xam ne seet nañu te mu tëju su ñëwee incha allah danañ ko liggéey loo xam ne bu ko jëfandikoo dana am ubbeeku te loolu ñu ngi koy liggéey ci aaya boo xam ne aaya bu gàtt la waaye aaya bu am solo la aaya la boo xam ne boo ko adabee mu jox la 818 nga seet garab bu ñu naan wasosor soo ko adabee 818 la soo ko boolee liggéey ci lañ cey liggéey boo ko joxee jaam yàlla bi bu ko jëfandikoo rek am ci tawfeex ak ubbeeku bu wér a wér incha allah am na yeneen xeet yu ñuy liggéey nag yoo xam ne ci wàllu sacrifice la waaye nag bu weex lay doon maanaam lu mel ni xar wala lu mel ni bëy wala yeneen xeet yu demee noonu maanaam du doon loo xam ne sacrifice boo xam ne da ngay gaañ nit wala da ngay def nag su noonu waaye loo xam ne sarax la booy génnee ñu boole ko benn cuuraay boo xam ne ñu koy wax sawful majid ci la ñuy liggéey li ñu liggéey ci kàttanu yàlla mbaa xam rek nga ubbeeku yàlla ubbil la bunt yi nga am xéwal am yokkute incha allah ci kàttanu yàlla. sëñ Modou lan ngay wax ñi nga xam ne nañ da ngay utiliser lii nga xam ne moo di ay jinne te fii boo fi ñëwee vraiment du neex a weddi ndax am na lu may seen xam naa ab sama kanamaan dina ma ci may tuuti rek mu këyit gu rëy rëy koo xam ne doy na waar daal ndax da ngay utiliser jinne waa xam nga yàlla lépp lu mu bind rek doomu aadama la ci jël favoriser ko damay wax na yàlla bindul jaamu yàlla bi pour saytaana not ko bindul jaamu yàlla bi pour jinneer not ko
bindul jaamu yàlla bi pour rab not ko te damay wax ne ñoom ñëpp benn xeet lañ maanaam soo ñëwee ci su ma doon joxe exemple damay wax ne soo ñëwee ci jaamu yàlla yi soo ne doomu aadama da nga fa fekk tukulóor da nga fa fekk pël da nga fa fekk wolof fekk fa séeréer fekk fa naar fekk fa tubaab soo demee ci xeet yi nga xam ne moom mooy seytaan wala xeeti jinne yi da nga fa fekk rab fekk fa seytaan fekk fa yeneen xeet yoo xam ne yu bëree bëri la waaye ñun lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la mooy ci wàllu wu demee noonu ci kàttan yàlla mbaa xam su ñëwee dañ koy duma damay wax ne képp koo xam ne sëñ Babacar dalaa wax ne indil ma nag wala indil ma bëy wala indil ma xar damay tuural deret rab bi kooku mënu ko nit ki lépp lu muy neexal rek mënulu ko dara parce que lépp loo neexal tuural ko deret heure bu soxlawaatee la nga ko neexalee woon dafay ñëw laajaat ko kon ñun danañ def sarax nag waaye ci ay yoon lay doon yu wuute yoo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom la ko jaam yàlla di utiliser pour mën a dàq rab bi parce que bu fekkee ne man dama bëgg a génne rab bi tàqale ko ak yow ma tural ko deret pour mu dem su soxlawaatee la ma ko turaloon day del siwaat waaye dañuy liggéey ci wàllu jinne yoo xam ne am na ay turu jinne am na xam nga nit ñi dañuy jaawale yenn saa yi nga gis koo xam ne sax ci ñun weneen xeet u ñu liggéey ci wàllu tarbiya gi demee noonu dañuy wax ne ah soo demee ci sëñ bi da lay jox turu jinne déedéet gis nga jinne doomu aadama moo ko not jinne doomu aadama moo ko yilif seytaan doomu aadama moo ko yilif parce que yàlla moo leen bind ñoom ñëpp ñu nekk ay mbindeef waaye moo jël doomu aadama bi teg ko ci kaw loolu moo tax ma ne yàlla bindul doomu aadama bi pour mu nekk ci souffrance bindul doomu aadama bi pour ñu dagg tànkam yàlla bindul doomu aadama bi pour mu nekk ci ay jafe-jafe waaye dafa bindu doomu aadama bi ne ko yaay sama xalifa ci kaw suuf lépp loo xam ne yàlla moo ko waroon doxal ci kaw suuf yàlla du wàcc doxal ko ci jaamu yàlla bi la koy awalee pour jaamu yàlla bi mën ko doxal kon jaamu yàlla bi na xam mooy kan na xam boppam waaye nu góorgóorlu ba yu mel noonu du ko mën a empêcher lu mel ni jinne wala seytaan loolu du dara sëñ Babacar bëri na ñu koy faj di ko ñàngal di ko réel wallaahi bu fekkee ne xam nga sa bopp xam lan mooy jëmmi jinne xam nga lu bëri nit ñi foog nañ ne mooy jinne xam nga jamonoy passé bu fekkee ne nit ñi gëstu nañ am na koo xam ne dañ ko jàpp indi ko fii ñu ne jinne moo ko jàpp bi ñu ko téyee pour di ko faj lu ëpp ñaar fukki mbaam ñëw nañ ci sama bunt kër gi taxaw fi billaahi illati laa ilaaha illallaah ñu ne woon ci bunt kër gi dañoo tiit ma wax leen ne ñu ne ah sëñ bi lii lan la lu xew nii ma ne leen ñu ne jàpp ne kañ fi indi di ko faj ak lam doon daanu ñu ne dëmm moo ko jàpp ñu jàpp ne loolu moo tax yooyu ñëw fi waaye man ci sama gis-gis damay jàpp ne bis bu nekk la ca war a xew moo ca xew même bu ma doon fay nit téeméeri mbaam ñëw ci sama biir kër gi du teel a war a def ma def ko te képp koo xam ne jàppoon nañ ko indi ko fi suy ñibbi day dox yóbbu boppam loolu daal mooy li am solo fexe ba xam yaay kan waaye fexe ba góorgóorlu ba lépp luy xeetu seytaan lépp luy xeetu jinne lépp luy xeetu rab nga fexe ba not leen ba lépp foo leen bëgg a teg ñu tege fa loolu mooy li am solo te yàlla may nañu loolu ñu ngi ciy dox te di ci am ndam ak sutura insha allah. sëñ Modou ñu lay jaajëfal lu baax loolu benn parenthèse rek moo ubbi woon xam naa nañ si indaal si ay yeneen émission gën cee yaatal insha allah rabbi ndax wàllum jinne moom Sénégal fi nekk coow li bari na ci lool mu nekk domaine boo xam ne yàlla dogal na nga maîtriser ko baax a baax waaye dama bëgg ñu dugg tuuti ci wàllum jigéen ñi nga waxoon fi wax ju rëy rëy joo xam ne yëngaloon na Sénégal daanaka boobu ba léegi si man gisaatuma benn sëriñ taxaw wax lu ni mel nga ne da ngay delloo ndaw muy xale bu jigéen moo xam ne ñàkk na ko loolu ndax ba léegi yaa ngi koy firndeel. waaw xam nga sëñ Babacar lépp lu amul firnde rek neexut sama portable mi ngi nii mën nga cee génne ay vocal yoo xam ne yu wuute la yoo xam ne bokkut te seen numéro ñu ngi fi mën nga leen a jël woo leen ñoo xam ne liggéey lañ leen mbir mi muy wàllu ndaw ñu utiliser ko dem ñëw woo ma sant ma gërëm ma am na ñoo xam ne dañuy ñaan bay jooy parce que amoon nañ jafe-jafe am na ñoo xam ne seen rakku yaay moo leen violé am ñoo xam ne seen magu jëkkër moo leen violé am ñoo xam ne sax seen papa moo leen tëddee te duñ ko ñemee wax am ñoo xam ne dañ leen tëddee ba pare menacé leen ne soo ko waxee dañ lay rey ñu am jafe-jafe boobu di ko dund ba war a sëy bëri na Babacar koo xam ne gis nga ko mu mat a am jëkkër rafet mel na war a mel te mënut a am jëkkër nga foog ne day taxawaalu waaye dafa ragal a dem sëy parce que ay mbokkam li ñu xam mooy su tëddee dañoo war a xool sër bi xam ndax tur na deret wala tur deret léegi nag jafe-jafe boobu lay am ragal a dem sëy ragal a am jëkkër ku ñëw mu dàq ko ñu naan dafa am rab dafa am jinne kii xawma lu ko dal dañ koo liggéey fekk dara jotu ko waaye ñàkk gi mu ñàkk ndawam te ki ko xañ loolu di ko jege ci moom di papaam wala di rakk yaayam wala di magu jëkkëram loolu moo tax mu ragal koo wax loolu moo tax mu ragal sëy ñu gis ci moom ñàkk am ndaw ñu foog na day taxawaalu loolu moo waral ñu bëri loolu moo leen tënk ba mun ñoo sëy waaye képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu ndaw Babacar waxoon nañ ko dañ koy waxaat di ko waxaat suñu seesee ci kàttan yàlla mbaa xam ñu liggéeyal ko loo xam ne su tëddee dana gën a deret liggéeyal ko loo xam ne dana tëjaat sàkkaraam ba mu gën a tuuti ba sàkkaraam tuuti te bu tëddee dana gën a deret yaakaar naa waxal yaa ngi fii soo paree mën nañ la ci tegal nga déglu ko insha allahu damay wax ne wax nañ ko ci beneen télé boo xam ne def nañ fa émission direct fu mel ni ngeen baal ma bu dee wax tur bi du garaaw lu mel ni 2S ci wàllu jabet wax naa la léegi ma ne yàlla bindul jaam yàlla bi pour ñu dagg tànkam képp koo xam ne am na jabet su ma seesee ma jox ko loo xam ne da koy tàqale ko moom wax nañ ko am ku woote direct wax ne jabaram 3 grammes la amoon 3 grammes bi mu ñuy seesi docteur bi dañ ne ko na ngay dem rek waaye da ngay yàq sa xaalis
bi ñu ko liggéey li ñu ko liggéey mu demaat ñu xool ko docteur def na ko sëriñ bi dafa làq suukar si ba kenn mënu koo gis waaye lii mënul nekk maanaam ñun li ñu lay fajee ci wàllu jabet mooy dañ lay wax ne dama xool sa suukar nga xool sa suukar ba xam fi mu toll nga ñëw tàmbalee jël garab yi soo jëlee garab yi dama xool sa suukar da nga xam ndax li ngay faju mi ngi dellu gannaaw wala dellul gannaaw Babacar damay wax ne fii mooy terminus bi feebar yi sëriñ Mut Ladiane moo ci teg tànk bàkkoo wuñ ko waxee wuñ ko waaye képp koo xam ne am na jabet képp koo xam ne dafa paralysé képp koo xam ne wàllu rab moo ko jàpp wax nañ ko ci émission bii passé ñi ngi waajal génn takkusaan goo xam ne Babacar yéen la ñuy fëslante kóllëre ñu def ko génn képp koo xam ne rab dafa ko sonal ba xam dafa tàqale xelam wala xet yi demee noonu wala koo xam ne seytaan moo ko jàpp danañ def takkusaan goo xam ne consultation gratuite lay doon waaye suñ la xoolee ba xam ne lay faj dañ la wax ne lii ngay génne lii ngay def ñu faj la te képp koo xam ne yor lu mel noonu dañ lay éviter nga ñëw ñu faj la te kàttanu yàlla ak mbaaxam insha allahu lépp loo xam ne wàllu garab la yàlla mi ñuy suturaal parce que borom bi subhanahu wa taala moo wax ne wa man laa yaskaru xalilan wa man laa yaskaru laaha laa yaskaru naas wa man laa yaskaru xalilan laa yaskaru kasiran nee na ku am lu tuuti santoo su amee lu bëri doo sant waaye ku doo sant nit ñi doo sant yàlla ñun nag sant nañ yàlla ci lim ñu jox maanaam bu neexee ñu sant bu naqaree ñu sant su bëree ñu sant bu néewee ñu sant loolu nag mooy waral sant gu ngay sant nag moo waral dolleeku du am kon ñi ngi wax ne képp ku nekk ci jafe-jafe bu mu découragé na jóg na gëstu même bu dul sëriñ Mut Ladiane na seet rek yàlla mën na ko boole koo xam ne mën naa am tawféex te mën naa am yokkute incha allah waaye daal lépp lu jëm ci wàllu xale yi jigéen yi moo xam koo xam ne maanaam dafa bëgg ak gannaawam yokku wala dafa bëgg ay wenam yokku wala dafa bëgg ay ansam yokku wala dafa ragal ne moom kat dañ ko violé wala dafa dertal ci wàllu ndaw wala góor goo xam ne sàkkaraam dafa gàtt ci kàtt na yàlla mbaa xam sëñ Mut Ladiane mooy terminus bi te képp ko ñu seet si doo jógee ci ñun dem ci keneen loolu la ñu waxoon te moom la ñuy wax ba léegi incha allah